asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag comme ni nga ko xamante ni mooy surtout vidéo bi ñu defoon ci application Jammo bi dañ koy eggali. vidéo tay bi nag dañuy ñëw ci wan la nan ngay maanaam mën a activer sa carte virtuelle bi si application Jammo. soo ko activé ba mu disponible nga mën a am accès ci carte bi léegi nan ngay jëlee carte virtuelle bi ajouté ko ci sa PayPal pour mën a jot xaalis ci li nga xamante ni moom mooy carte Jammo bi xaalis boobu bu ko defee day dugg directement ci application Jammo soo ko soxlaa mun ko envoyé sa Wave mën ko retirer voilà loolu mooy li nga xamante ni moom leen di wan mais série de vidéo la nag vidéo tay bi uniquement li ñuy wane mooy ni ngay activer carte Jammo bi ak ni nga koy ajouté PayPal dinañ def beneen vidéo wala ni nga koy valider PayPal incha allah rabbi def yeneen vidéo yoo xamante ni yooyu pour nooy jëlee xaalis bi indi ko Orange Money jëlee ko foofu indi ko Wave et cetera ak tamit yeneen possibilités yi am ci carte Jammo mais vidéo yooyu yeneen yi ma wax noonu yam ni ci côté business la jëm yooyu ci chaîne YouTube bu idée de business lañ koy fas yéene def mais chaîne bi nga mooy Galsen Tube moom li ñu ciy jàngale ci application Jammo ak carte bi mooy pour ñi nga xamante ni youtubeurs yi nga xam dañoo am ay compte TikTok di jot seen paiement yi si li nga xam ne mooy PayPal mën ko retirer li nga xamante ni mooy ci seen Orange Money wala seen Wave kon duñ def lu dem directement ci ordinateur bi ñu won leen li jëm ci loolu di ngeen gis nag ay écran yu ñuul yu génn yu bëri bu ñuy def ay vidéo ci application yi parce que application yi nga xamante ni dañuy wax ci mbirum xaalis des fois dañuy limiter capture écran yi te suñu gisee ne parce que application buy def capture écran pour mu mën a def capture écran yeneen application yi dañ koy autoriser muy def capture écran léegi nag application yooyu nag dafa am partie yoo xam duñ nangu application capture écran bi di ko capturer moo tax léegi-léegi am na fu muy egg application yooyu dañuy bañ bu ko defee écran bu ñuul mooy génn application capture bi du ko mën a capturer mais loolu toujours du nekk loo xam ne lu ñu war a wane la quoi mooy toujours foo xam ne da nga war a dugal sa mot de passe maanaam daal foo xam ne jàpp na ne information bi gën day personnel léegi-léegi mu nëbb ko loolu rek lay nekk quoi voilà mais lu yàq dara ci vidéo bi incha allah rabbi kon duñu def lu dul dem ci ordinateur bi won leen nan ngeen di activer carte virtuelle ci application Jammo ak nan lañ koy ajouter ci PayPal kon ñu dem. voilà léegi ñu ngi suñu application Jammo dañu ñëwaat fii carte bu ñëwee carte léegi carte bii lañ bëgg a utiliser dem def ko suñu PayPal léegi mais numéro carte dafa crypté suñu cliquer fii pour gis numéro carte bi mu nañu il faut nga dugal xaalis solde minimum il faut 1000 francs nekk ci sa compte Jammo pour nga mën a utiliser pour nga mën a gis information carte bi pour mën ko utiliser. léegi kon lan la ñuy def dañuy déposer xaalis ci suñu compte Jammo fan la ñuy jëlee xaalis bi Orange Money wala Wave fii la ñuy daal di cliquer déposer de l'argent ñu cliquer fii suñu cliquer fii mun nañu kat maanaam mun nga utiliser bëri na nag mais ñaar yi moo ci intéressé voilà pour résumer mun nañu mën nga utiliser Orange wala Wave comprendre ñu préfère ñun utiliser Wave pour dugal xaalis ci Jammo bi ñu cliquer fii. suñ cliquer fii mun nañu ndax sa numéro bii nekk ci Jammo bi moom ngay utiliser wala bu dee beneen numéro ngay utiliser nga dugal ko fii ñu ne waaw numéro bii la de préférable nag toujours numéro bi nga am ci Wave wala Orange nga utiliser ko créer ci application Jammo bi day yombal opération yi ngay def voilà léegi mun nañu dugalal montant bi nga xam ni moom nga bëgg a dugal ci li nga xamante ne mooy application Jammo bi ñu def léegi dañuy dugal 2000 pour exemple bi quoi 2000 bu ñu cliquer 2000 léegi ñu cliquer fii confirmer voilà bu ñu cliquer confirmer dafay ubbeeku ci suñu application Wave pour mën a jël 2000 yi voilà di nga détecté na ko léegi li tax mu def ko écran noir mooy damaa war a valider dugal sama code wala ma teg sama baaraam mu bañ nag kenn gis ko moo tax mu def ko mu noir léegi mais dinañ leen ko won ci beneen écran bi à côté ngeen gis ko parce que dañuy filmer ñaari écran yi pour mu leer ci yéen pour lu mu flouter fii parce que capture écran yi application yi nga xam ne affaire xaalis la dañ ciy ndey jafe-jafe bu mu indi rek ngeen mën koo gis à côté léegi mi ngi nii Wave bi détecté na ko mu ne léegi nañ confirmer ñu cliquer fii confirmer bu ñu cliquer confirmer nañ ko waaw léegi li nga xamante ni moom mooy Wave Jammo dagg nañu ci Wave li nga xam moom mooy 2000 voilà léegi ba pare pour mesure sécurité tam ba léegi dafa ne nañ valider ñu dugal suñu baaraam valider léegi indi nañu application mais de toute façon mën nañ arrière rek dina ñëw voilà parce que dafa def erreur mais du si dara loolu di nga 2000 yaa ngi ni dugg na fekk 600 moo fi nekkoon moo tax ma nekk 2600 nga bàyyi ko xel voilà léegi lu ñuy defaat demaat fii carte voilà bu dee application bi dafa échec tamit da nga koy tëj nga ubbiwaat ko voilà parce que léegi-léegi mu def ko léegi bu ñu xoolee nee nañu les cartes baa ngi nii bu ñu cliquer fii voir les détails bu ñu cliquer voir les détails yi nga nee nañ confirmer waat ba léegi bu defee écran bi ñuul la nga comprendre loolu la voilà léegi ubbeeku na
mais information carte bi lay bañ nga gis ko moo tax mu def ko nii. léegi bu ñu cliquer rek da ngay boo cliquer automatiquement information carte bi am nga ko ci suuf yaa ngi koy gis noonu léegi information carte bi moom ngay jël soo ko jëlee léegi lan ngay def da ngay daal di dem ci sa application PayPal mi ngi ni application PayPal ñu dem connecté. application PayPal tamit même chose dina bëri affaire yoo xam ne da koy jéem a nëbbu voilà di ñu ko di ko jéem a fulute parce que ñoom noonu la ñuy def pour mesure sécurité waaw léegi fii ñu validé ba léegi bu ñu confirmé neen envoyé nañu SMS ñu xool SMS bi dugal ko ñu xaar code bi ñëw envoyé nañu 331 395 331 395 voilà après ñu def confirmer voilà léegi bu ñu confirmer léegi suñu PayPal ubbeeku na lan la ñuy def dañuy ajouter carte ci suñu PayPal fan la ñuy dem day ñëw fii portefeuille ñu cliquer portefeuille bu ñu cliquer portefeuille carte yi nga xam ne jot nañ ko am mooy feeñ nii voilà léegi lan la ñuy def dañuy cliquer fii ajouter carte léegi nag xam man dama fi am ay carte ba pare moo tax mu affiché nii voilà mi ngi nii carte baa ngi nii am na carte yi fi nekkoon mais dama leen supprimer pour mën def vidéo bi sax voilà léegi nag bu fekkee benn carte nekku fi dina la nga ajouter carte de toute façon ajouter carte rek ngay xool man dama fi am benn carte moo tax mu affiché carte bi léegi boo cliquer ajouter carte dina la ñëw fii nga def ni carte bancaire ngay ajouter nga cliquer carte bancaire voilà soo cliquer carte bancaire léegi mën na la nga dugal fii li nga xam ne moom mooy numéro carte bi ñu dugal fii numéro carte bi date expiration bi ak code CVV bi léegi numéro carte bi la ñuy njëkk a dugal enregistré gis nga nee nañu vous avez enregistré votre carte léegi ñu cliquer fii enregistré pour suñu authentificateur bi enregistré ko voilà ñu cliquer fii léegi bu ñu cliquer fii nee nañu dugal nga carte bi mun nañu enregistrer beneen carte su dee da nga bëgg a dugal beneen su fekkee dugaloo beneen nga cliquer fii terminer ñu cliquer fii terminer pour l'instant. voilà partie bi fii la yem tey vidéo bii di ñëw incha allah rabbi si li nga xam mooy application bi dinañ leen wan incha allah rabbi nan ngeen di valider carte bi ci seen application PayPal parce que ajouté nañ carte bi ci PayPal léegi day laaj nag léegi ñu valider carte bi ci PayPal mais loolu ñu ngi koy defee ci site internet paypal.com parce que ci application bi day am jafe-jafe des fois pour valider carte moo tax dañuy dem directement après mooy vidéo bii di ñëw mais dinañ leen ko wan lu yomb la da ngay dem si application Google bi connecté wu ci site PayPal après connecté sa compte après mën a valider carte bi facilement du ñàkk nag après dinañ def yeneen série de vidéos yoo xam ni yu concerné incha allah rabbi comme ni ñu leen ko waxee woon sànq jàmmoo parce que gis nañ ci ay opportunités yu bëree bëri mais yu jëm ci côté business moo tax ci chaîne YouTube idée de business foofu lañ koy fas yéene def kon ñu jox leen rendez-vous ba vidéo bii di ñëw ci validation carte virtuelle ci seen application PayPal jërëjëf.